محمد خير خلق الله وعلى آله وأصحابه السابقين الأولين الهادين mbokku julit mbokku taalibe yi xew-xew bu mag Daaka bu ñuy amal fële ca Jolof Daaka bi nag jàpp nañu ko kan moo koy amal di ci ànd ak mbokku julit yi kooku nag may jàmbaaru l'islam bi jàmbaaru tariqa Cheikh Ahmed Tidiane Serigne Samba Touré nag mooy ànd ak mbokku julit yi di leen yëgal Daaka bi fan lay amee ca Jolof ca Fass Kébé muy bés yu xam ne dañ cee amal jaamu yàlla yu mat sëkk ñu jàpp ko àllarba tolloog ñett fan ci weeru juin si la ñu war a déparé nag fii ci Tëngéej dem fekk ji waa Jolof waaye nag bu ñu yeggee ca guddi ga liggéey ba salay door alxames tolloog ñaari fan ci weeru juin bu ñu xëyee nekk ci kaamil alquran yi ak zikariya ci wàllu ñaan waaye bu ñu demee ba guddi ga nag guddi gu nekk nag danañ fa amal ay julli salaatu tasbih ak i ñaan waaye nag aljuma tolloog le 3 juin danañ fa amal xadaratul juma bu mag di ci ànd ak mbokku julliti rawatina taalibe Cheikhuna Tidiane yi samedi tolloog la 4 juin bu ñu xëyaatee nekkaat ci alquran gi ak zikariya guddi ga tamit ñu amaat fa salaatu tasbih ak ñaan ya waaye dimanche bu ñu xëyee nag sa la ñuy tëj mbir ya tëj kaamil ba di ci ànd ak waa Afe Ñang Serigne Samba Touré nag def xutba bi ñu ñaanalante ñëpp daal di yeeweeku kon nag bés baa ngi noonu Serigne Samba nag nee na naa ci woo kilifa yëpp ñu ngi ci woo Serigne Ma Diop si xalifa bu Siin Demba Bunna di ci woo Serigne Cheikh Tidiane si ca Medina si moom mi nga xam ne mooy kilifa ga Serigne Cheikh Fati Ñang foofu ca Nget ñu ngi koy woo ci bés bi Cheikh Jolel Mbacke nekk ca Mbacke Bari moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi Serigne Mabouri Dia nekk ca Mbëlëxe moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi Serigne Ousmane Beng nekk ca Mbula ñu ngi koy woo ci bés bi Amadou Absa Ndiaye nekk ca Njama moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi Chérif Duumu Aydara nekk fële ca Ndogunu moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi Makumba Cissé xalifa bu Joosi moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi Serigne Bara Ñang ñu ngi koy woo ak waa Afe yëpp ñu ngi ci woo imam Alxaaji Ndiaye moo jiite imam yi nga xam ne ñoo nekk foofu ca Baxal ak mbokk sagata yi bàyyiwuñu kenn lan la ñu woote Daaka bi nga xam ne moom la ñuy amal at bu nekk ñu war koo tàmbale àllarba tolloog le 3 ci guddi ga alxames tolloog le 2 juin aljuma tolloog le 3 juin tolloog xadratu juma ba samedi tolloog le 4 juin dimanche ga nag tolloog le 5 sa la ñuy tëj jotaay bi fan lay amee mu ngi amee foofu ca Jolof ca Fass Kébé di ci woo waa Rufisque waa Samba Dia waa Dionewar waa Ndayane waa Kirène bàyyiwuñu kenn Serigne Samba Touré nag bu wootee yaakaar naa ne taaliba yëpp danañ ko wuyu si ndax pas-pasam taxawaayam ci diina jak tariqa bi kon nag bés baa ngi noonu daara alquraan yi yente bi bu ko kenn wute ndax tamit bés bu yaakaaru la débato assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu